donc moo tax ma ne leen ñun suñu policiers yi aay ñu xamuñu dara wax naa leen ko bu ñu amee sax formation gis nga bu ñu amee sax séminaire kaaw dañuy kontaan am naa ci ay gars vraiment ñoom ñëpp samay gars lañ parce que xam nga suñuy fans lañ ci rap et tout ça yàgg bëgg suñuy sang nangam ak nangam lañ ci am ay gars partout fu ñuy dem musuma dugg aéroport Sénégal te policiers yi téewuñ ma photo man Mollah parce que ay jantal gars lañ bëgg affaire yi ñu ci bëri jël sama numéro mais saa ñenn ñuy bëri dañu am ay WhatsApp ci ay gars lañ ci léegi ci romb aéroport rek gis ne gars yi Mollah photo foofu corosante noonu laa xam ne ñoom ñu bëri ñi ne bip ñi dik ñi et cetera ñi GIGN mais am naa ci gars yi yoo xam ne ndeysaan bu ñu dem séminaire mais dañuy kontaan mais Mollah yaa ngi Espagne ba léegi non bu jeune waaye dama maa ngi Espagne dama am séminaire 15 jours ni mooy dañuy kontaan dañuy bëgg parce que foofu au moins dañu am tuuti formation dañ lekk lu baax dañ leen toppatoo dañuy bëgg moo tax ku ci am loolu ak përjëm yi dañuy kontaan parce que foofu la ñuy amee vraie formation foofu la ñuy mais kenn mënu former nit ci 15 jours kenn mënu former mais foofu la ñuy former di leen former sax nan la ñuy dressé xaj ñoom sax mënuñu ko bii ak GIGN yëpp foofu la ñuy nekk di dem ñu leen di former nan la ñuy dressé xaj nan la ñuy defee nii tubaab yi lañ koy jàngal ku si néew moo tax ngeen am seen ministre de l'intérieur mu am ay délégation tubaab yoo xam ne ñu ngi ci ministère de l'intérieur bi ak tamit ñoo xam ni Idan Perez ak Gabi Perez moo leen indi pour ñu former seen policier ñu leen di former sax ay tubaab lañ déjà ñii Idan Perez moo leen fi indi ak Gabi Perez ñu leen di former gis ngeen leen ñu yóbbu leen ci àllu Thiès ba di leen former ngeen gis policier yi gis ngeen leen bi GIGN gis ngeen ay tubaab yu leen di diriger gis ngeen bu ñuy jàpp fii Ousmane Sonko di ko indil ay problème gis ngeen tubaab yi weex taal ñooñu fu ñu jógee ñooñu ñooy former seen i police exemple ñu gars yi amuñu formation bis bu sénégalais yi bàyyee fen billahi policier duñ jàpp picc bis bu sénégalais yi bàyyee duul mooy seen problème fen ratatati lammiñ ko tooke lammiñu bar mboosa munul duul loo leen laaj a ñu wax la z boo leen laajee a ñu dóor la alphabet A B C D E F G I J K Z te a lañ la laaj ñëw sa waay xam nga malacon rek nga commencé malacon wax xam naa ko non fii lay liggéey non fii lay jaay non fii la nekk non xam naa ko papa mooy kii coo Badu coo yaayam mooy Fatou coo ñoo moo ko jur non ni ngi yaroo Mademba coo quartier Mademba coo ci suufu pooba xam na ri raconté non tuddul malacon sax mun naa la wax lu leer tuddul malacon da ko dafa malacon Mamadou coo la tudd Mamadou coo mu dagg ko nag ko malacon est-ce que nit yi ñoo mën a fen yàkkamtee nettali moo tax ku ñuy wër Sénégal dañ la jàpp du rek la ñuy def dañu ratata ci koñi lañ nekk nag Macky Sall dafa muus dafa xam psychologie human psychologie humaine bu Sénégal la xam nu ñuy réfléchir mu xam ni xëcc na ay anciens policiers ñu ñëw anciens gendarmes taxu ko am effectif bu mu soxla recruté waat na ñëpp ñu mu bàyyi woon mais taxu ko am effectif bu mu soxla mun a xaaral ci biir koñ yi laay dugg infiltrer leen jël fenkat yi ne leen ku génne rek defal leen ma liste jox ko commandant wala ngeen jox ko commissaire comme ça après yéen chaque mois ma jox leen benn 100 000 waa koñ bi di yëkkati loxo fu mun a duur rek ku nekk naa jël ma ay maire yu mun a fen buñ nee mars Pate Ndiaye Pate Ndiaye bu dëkk fële waaw voilà Pate Ndiaye bu dëkk foofu noonu te moo fi judd 1982 yaa ngi fàttali ko loolu ngeen dem bi laax ba sax dafa amoon soow dafa manqué woon laax ba sax dafa kii woon dafa amoon suuf yow Pate Ndiaye bi nga xam naa ko Pate Ndiaye maa moom mooy Demba Ndiaye moo jur Ousmane Ndiaye ñu bind dañ lay identifier rapidement ñu bind seen liste bu 50 wala 60 yoo xam ne gars yi demoon nañ ñu ñëw dem yóbbu ndànk yàkkam day fen jël liste ba seen waa koñ sacrifice seen waa koñ jël liste ba dem jox commandant ñii ñoo dem ci marché démb ñoom ñëpp bu ñuy génn gis naa leen man ci xaral laa ja teg sama bët kontaan nag di ko raconté xool fierté ci xaral maa leen teg bët nii ñu ngi génn yor ay butéel yor ay kii fenal leen da leen ci fenal nag da leen bàyyi noonu de da leen di fenal
yor ay bouteille léegi soxlawul di fay indicateur ñi nga ci biir koñ ya ñoom ñu ay indicateur ay indicatrice lañ police bàyyi na yooyu ci biir koñ ba lay dugg ci ñu fa nekk ñëpp ay duulkat lañ indicateur koñ ba yëpp indicateur lañ ak indicatrice boo génnee koñ boo génn Sénégal soxlawul wul indicateur rek di ko formé ay duulkat ñooy indicateur yi indicatrice yi bu ko defee ñoom xoolal bërki démb gars yi fu ñu dem Cambérène 4 heures du matin lañ ñëw yee si boy yi 4 heures du matin plus de 25 auto gendarme bërki démb billaay wallaay quadrillé koñ bi croisement Cambérène boo duggee noonu ci biir ci côté Mèche Lindaaba dañ ko quadrillé jàpp booy di fëgg 4 heures du matin di booy 25 auto gendarme dañ ko duy ba mu fees benn booy desatul foofu benn booy noonu lañ def ci koñ yëpp te bu booy yëpp dugal leen ci oto yi yóbbu leen disparaître ak ñoom noonu c'est incroyable et loolu noonu ay fenkat ñoo koy def ay duulkat rambàcc yu tooy lammi mën a fen ñooy sacrifier doomu aadama yi ñoom ñoo koy def donc loolu c'est une réalité bu exister lii nag bokk na ci lu yàq suñu xeex boo génnee ñu duulal la boo toogee sa kër sax marche am même bu fekkee xeexu jiwoo ñaata parents ñoo may woo di ma wax ni seen doom yi lañu yóbbu noonu ñaata nan laa xamee histoire yi mais parce que seen parents yi ñooy jooy amuñu kenn yaakaar peut-être xëy na man la ñuy am ci yaakaar ñëw di ma wax ni dañ leen a yee 4 jours boobu noonu nalaw ma 4 heures du matin Sénégal minuit mooy doog a jot fi ay xale yu jigéen yuy yuuxu ay parents yuy yuuxu ay mère lépp yuuxu bay dégg yuuxu yi ñu woo ma man leen lan la ñu ne ma 25 auto gendarme ñu ñëw fii jàpp booy yi di leen yóbbu di dajji buntu kër yi di yàllukaay di yóbbu ñu naan bokk nañ ci ñi ñu demoon marche bi passé bokk nañ ci nangam lan moo ko def ñu nekk ci ko ñi ñoo leen yoole ñoo leen boole ñu boole ci ñu bokk ak ñu bokkul nga xool naqaru famille yooyu lu ñuy daj famille yooyu xool leen naqar yi leen teg te kenn ci yow mun waat ci aqulay taalam ni waa ji bu muy génn dafa xeexi jiwul wala xeexi jiwul dañuy gis nga génn rek jour bu war a am marché nga génn rek ñu noté la bind la ci seeni liste loolu nag lu koy def mooy ay fenkat ay yàq lii moom mooy lu téye suñu combat bi mu avancé la traîtrise traître mën fen soxor rambaaj la traîtrise traître trahison moo téye suñu combat bi moo téye tànk yi nii ne du dem te yëpp ay ñun ñi ñuy sacrifier ñi ngi ci biir koñ yi li moo tax mais kan moo mën nan la nit ñi di génnate lan moo tax chaque marche bi passé 800 la tey mi ngi 1600 marche bu mujj bii rek génn vendredi bu mujj bii rek xoola ñaata lañ jàpp te ñëpp jàpp ñu leen de seen biir kër yi lañ leen jàppee bu fekkoon ne dañ leen dàq ci marche bi jàpp leen déedéet jàpp ñu kenn ci marche bi seen biir kër yi guddi gi lañ leen di jël marche day am dara du am ñu dugg ci biir koñ yi di jël gaay yi lan la waa koñ yi ñoo leen wax ni ñi génn nii fii la ñu dëkk fii ak fii ak fii ak fii mi ngi tudd lii mi ngi tudd lii comme commandant bi ñëw listam commissaire bi ñëw ak listam guddi dajale ay junni doomu aadama ñu dugg di daj ci kër yi di génne booy yi di génne loolu mooy suñu problème ñooñu il faut ñu identifier leen ñu ne ci koñ yi di fenn di sacrifier doomu aadama yi dëkk ak ñun di sacrifier xale yi ñooñu la ñu war a traquer ñooñu la ñu war a jàpp ñooñu ñoo mérité ay cocktail molotov ñooñu ñoo mérité seen kër bañ am jàmm parce que xañ nañ kër jàmbur yi jàmm koñ yëpp noonu lañ leen def 4 heures 5 heures du matin la ñuy ñëw wàcc fa loolu moo ñu téye nii ba boo yëpp ñu ngi ci kaso bi mais kenn desatu fii xool leen koñ yi amul koñ buñ jàppul booy yóbbu kenn desatu fi ñan ñooy xeex yi kenn desatu fi
ñi wax yépp kaaw lañ nekk kan ngeen gisati mu nekk Sénégal di wax ñi wax yépp 99,99% yépp kaaw lañ nekk ñu doon wax ñëpp a ngi ci kaso bi ña doon métti li ñëpp a ngi ci kaso bi ñëpp kenn kaso bi kan nan la ñuy génne même boo nee nit génn leen moo tax di déggatoo génn leen kan mooy génn xanaa ba nit bu fa amee ay nit kay ñu mun a génn xale yu ndaw ay mbuucaa mbuuc ñoo fa des yu munul téye xeer yu munul defar cocktail molotov mais képp koy góor xanaa jigéen yee fi des xanaa ñu génn jigéen yi ñu dem xeex jigéen yi sax jàpp nañ ci mais xanaa jigéen kër yi góor yëpp ñu ngi ci kaso yi kër góor dugg góor yàlla yëpp ngi ci kaso bi Sénégal papa ji nga fay fekk yaay ji ak mbuucaa mbuuc yi di nàmp ñëpp ngi ci kaso bi te loolu du enquête benn bu jàpp booy yi du enquête bu doon enquête la ñu dem jàpp numéro 7 bi bu yoroon kalachnikov bi lan moo tax mun ñu ko jàpp y a eu 65 morts te musuñoo jàpp raykat kon kay bu doon ñoom police ba aay nañ je le défie bu dee aay nañ dem jàpp kenn ci ko rey booy yi depuis 2021 jàppaguñ benn assassin depuis 2021 ba tey suñ doon yàlla tey y a eu plus de 65 morts ñi ñu rey noonu ci ay balu fetal jàppaguñ benn bu gën a ndaw ci assassin yi benn bu gën a ndaw borom numéro 9 yi ak ñeneen dama ne déglu leen de dama ne depuis 2021 ba suñ doon 2021 laa la wax 2021 2022 2021 ñu bëri dee nañ 14 2022 am nañu dee 2023 am nañu dee bu ñu leen boolee 65 la am na ñu rey 65 ñu leen rey 65 balu fetal